أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellu sa yéen ci suñu bindub Laxdari yu tey mu nekk suñu bindub ñeent fukk ak juróom-ñeenteel ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Amar ñu ngi di leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. mbokk yi borom téere yi bi ne wala yatanaffalu du naafila daganul muy naafila man alayhi alqadaau koo xamee ne nii fay bori julli daf ko war ku am ay bori julli yu mu war a fay kooku daganul muy naafila ku amee bor kay du saraxe. wala yusalli duha daganul muy julli yoor yoor wala qiyaama ramadaana daganul it muy def qiyaama ramadaan comme naafila taraweex yi nga xam ne nii moom la ñuy def ci weeru koor naafila yooyu ku amee bori julli fayagoo ko le temps ngay julli yor yor le temps ngay naafila le temps ngay dem di defi qiyaamu ramadan demal nga fay ji sa bori julli yooyu. mu ne walaa yajuuzu lahu du dagan ci ki nga xamee ne nii dafa am ay bori julli ci naafile yi illa shafa wal witr lu dul shafa witr loolu moom may nañu ko ko. wal fajru ak ñaari rakkaay fajar may nañu ko ko. wala iidaani ak ñaari julli iid yi tabaski korite may nañu ko ko. wal xusuufu ak julli jàpp jant bi bu ñu jàppee jant bi julli googu nga xam ne moom la ñuy julli may nañ ko ki amee bor mu teewe ko. wal istisqaau ak julli baawanaan dem ba asamaan si tawatul ndox ñàkk ñuy baawanaan di ñaan yàlla ndox julli googu ñuy def ki nga xamee ne ni dafa am ay bori julli mën na koo def. mu ne way juzu dina dagan liman alayhimul qadaau ci mbooloo moo xamee ne dañoo am ay bori julli yu ñu war a fay dagan na ci ñoom an yu sallu jamaatan ñu julli mbooloo fay seen bori julli ya waaye ci charte ida stawat salaatuhum bu fekkee seen julli ya ñoo yamoo. li mu bëgg a wax ci misaal tey mooy su fekkoon man tey talaata julliwuma tisbaar dama ko war a fay am benn waay boo xamee ne moom it altine julliwul tisbaar daf ko war a fay man ak moom mën nañoo jiiteente ñu julli mbooloo ku nekk yéene bis ba ngay fay man ma yéene fay julli tisbaar yi talaata moom mu yéene fay julli tisbaar yi altine kon charte bi rek mooy na julli yi yemoo. bu fekkoon nag sama tisbaar gi ma war a fay muy talaata dama koy wàññi ndax ci ab tukki la ma fekkoon yow mi nga xamee ne danga ko war a julli mu war ma sëkk ñeenti rakkaa nag mënuñoo jiitante parce que julli ya yemoo wut. bu fekkoon tamit yow tàkkusaani altine nga war a fay man maa war a fay tisbaari talaata mënuñoo jiitante parce que julli ya yemoo wut. mu ne ma mën na see képp koo xam ne dafa fàtte adada ma alayhi limub li nga xam ne moom moo ko war minal qadaa ci julli yu mu war a fay am na ay bori julli yu mu war a fay waaye fàtte na ñaata la bu boobaa salla adadan na julli lim boo xamee ne nii laa yabqa maahu shakkun sikk sàkk dootul des ci boppam. bu fekkoon tey man li ma war a fay ci julli xawma juróom la xawma juróom benn la xawma juróom ñaar la boobaa da ngay julli juróom-ñaari julli parce que wóor na leen ëppul juróom-ñaar. bu fekkoon tey da nga xamul ndax ñett la wala ñeent la wala juróom waaye wóor na leen ëppul juróom jullil juróom lu ko mooy du mat. boo ma yorelee bor kay di sikk sàkk ndax 2500 la wala 3000 la nga ñëw indil ma 2500 naroo ak njub. bu ko defee mbokk yi fii la ñu yem ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.